asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen baax a baax xaw na gëj a dugal vidéo nag mais dañoo xawoon a jàpp rek du woon dara mais ñi ngi leen di wax rek ngeen gën di jàpp si chaîne bi di ko partagé bi léegi yow mi koy seetaan sax gën nga si chaîne bi invité na la nga abonné te nga bës ko la notification bi ndax nga mën di jot suñu ay yeneen vidéo tey nag dañ leen indil benn vidéo ban vidéo la leen indil beneen astuce ban astuce muy application bi di Twitter. yaakaar naa gis na ay professionnels yu bëree bëri ay intellectuels yu bëree bëri dañuy dajaloo ci application bii di Twitter ñu si ëpp fa leen di publier seeni kii ñu fekkente ne yéen abonné fii nag dañ leen di ñëw ñu wan leen nag ngay def ba créer sa compte Twitter nga fay dugg di maanaam actualité nice ak lépp actualité bu mën a xew rek soo fa duggee da ngay gis seen publication yi ñoo ñëpp. loolu lay ñëw wan la naka ngay def ba créer compte Twitter mu nekk application bu neex te ñu bëri du ko utiliser muy président yëpp mën naa ne tout le président ci monde bi ñëpp dañuy utiliser Twitter ak professionnel sori yeeg star yu mag yëpp ci monde bi dañuy utiliser Twitter souvent suñu amee yenn message xamante ne si ne las koy jàllale ci Twitter bi las koy jàllale voilà léegi yow mi xamante ne si ne yaa bëgg compte bi nag danga may topp début à la fin ma wala naka ngay def ba am compte Twitter. pour loolu nag dañu ñëw ñu dem ñun am nañ application ba pare pour nga am ko c'est facile quoi demal sa Play Store rek nga bind Twitter après da nga koy mën a am application bi léegi boo nu toppee dañuy ñëw dem nga wan la nag ngay def ba créer compte Twitter suñu tweet moo nekk nii dañ ciy cliquer suñ ci cliquer mu patienté bàyyi mu ibbeewu ñu bàyyi mu charge mu ñëw bu charge mu ñëw automatiquement lii la ñuy indi la découvrir ce qui passe dans le monde en temps réel maanaam bépp loo xamante ne si na rek day am si monde bi en temps réel danga koy am si Twitter bi léegi dañoo bëgg am compte Twitter fan lay cliquer créer un compte ñu cliquer dañuy patienté bàyyi mu charge mu ñëw ñu cliquer waat si bàyyi mu ñëw voilà ñu bàyyi application bi biiku nom et prénom léegi dañuy def suñ nom par exemple moom léegi ñu jiital def Sall Omzo def non ñu def TV wan jëga def fi Omzo sax officiel teg léegi fii sa email nga fi dugal wala sa numéro téléphone léegi ñun bàyyi ñu dugal fi suñu benn numéro téléphone léegi dugal nañ suñu benn numéro téléphone bu laaj ñi fii date de naissance ñu def suñu benn date de naissance def 2000 def ok suivant bu defee suivant fii condition yi automatiquement daf la koy actif teel léegi yow da ngay ñëw rek nga continuer dema fii fépp activé ko def suivant boo xoolee fii suivant léegi créer votre compte dañu inscrire fii ñu def activer ñu inscrire vérifier les numéro téléphone nouveau vérifier maanaam nga vérifier numéro xamante ne si na moom nga def foofu ndax si la lay envoyé benn message code bu xamante ne si na ngay doog a mën a valider compte bi nga mën a jaar moo tax fii mu indiwaat la fi nga vérifier numéro bi te la envoyé benn SMS si numéro bi nga xamante ne si na moom nga si def léegi suñ numéro vérifier nañ ko ba pare nokk na noonu léegi lan la ñuy def dañuy def ok suñ bëggoon a modifier tamit foofu la ñuy cliquer modifier léegi dañ di patienter xaar suñ mu envoyé suñ code ñu mën ko dugal foofu léegi ñu patienter quelque temps voilà code bi automatiquement rek bi dee numéro bi mi ngi si téléphone bi day ñëw rek dugg direct léegi ñu def suivant
léegi boo defee suivant fii mot de passe moo des mot de passe bi lan la mot de passe bi 8 caractères lay doon mi ay lettres ak i mots yu bokkul léegi ñu créé fii suñ mot de passe nga bàyyi ci xel bu baax 8 caractères yu bokkul lay doon ay chiffres lay doon ak ay numéro ba mat 8 chiffres léegi ñu def suñ mot de passe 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 validé na ko automatiquement léegi ñu def suivant mot de passe 8 caractères lay doon xamante ne si ne bokkuñu léegi ñu def suivant dañuy patienter bàyyi mu chargé wu daat koy indi automatiquement il faut nu choisir suñ benn photo de profil léegi bu la neexee passer in pour le fii pour le moment ñu cliquer foofu bu la neexee le soit ñu dem cliquer rek dem jëli suñ benn image ñu def ko photo de profil wala suñu neexee tamit après mën nañ ko bañ a jëli noonu ñu bàyyi ba après ñu def suñu photo de profil votre biographique fii yaay xool sa kii bi rek ban kii lay dox maanaam ban activité boo xoolee mën na bind fii Omzo suñ biographie rek ku dugg automatiquement suñ kii rek da nga koy daal di mën a gis ñu def Omzo TV officiel technologie en wolof ñu def suivant biographe quoi maanaam ku dugg rek automatiquement da koy daal di gis ci kaw boo xoolee arobase Omzo TV officiel tech voilà léegi wala neexee mën ngaa cliquer fii nga gis yeneen détail information mën nga cliquer mais bàyyi def suivant fii tamit continuer bu la neexee mën nga kaa synchroniser ak sa yeneen contact yeeg yooyu quoi mais dañuy cliquer fii suuf plus tard intéressé gunu léegi fu sélectionné léegi fii dafa lay laaj yow si ban kii ngay bëgg maanaam activité xamante ne souvent bu amee lu si ëpp daf la koy envoyé quoi léegi ñun boo xoolee fii si wàllu technologie la ñuy yëngu quoi léegi bàyyi ñu sélectionné boobu man ngay sélectionné 3 quoi léegi dañuy sélectionné technologie animation comédien ñu cliquer bi mode beauté art yow xam ne domaine bi ngay yëngu rek boo ñëwee fii moom ngay cliquer quoi léegi tamit bu neex mën gaming bu fekkente ñi xam ne dañuy def gaming yo travail sport ñu cliquer sport tamit gis nga bon travail lañ def suivant automatiquement yii nii yuñ si dugal rek dañ koy mën a daal di am automatiquement application Twitter bi neex na trop macha allah da ngay am actualité en réel da nga koy am léegi suñ suivant ñu patienté bàyyi mu ibbeeku vidéo bi dina xaw a gudd nag mais ngeen seetaan ko début à fin ndax ngeen mën a comprendre quoi yëpp na bés nga xool ba xam yëpp si voilà fii boo fi duggee yëpp mën nga ajouter yëpp ay si wàllu sport mën nga abonné si ñoom automatiquement buñ dugal rek da nga koy daal di mën a am nice voilà léegi ñu def suivant ñu defee suivant rek dañuy patienter bàyyi mu ibbeeku facilement léegi suñ compte Twitter mooy nii di ibbeeku patienter bàyyi mu ñëw voilà automatiquement da ngay daal di maanaam je vous compris def arrière 10 janvier 2022
gis nga automatiquement dañuy daal di gis suñ compte Twitter moo nekk nii voilà neexee mën ngaa bës fi plus nga commencé dugal say annonce wala loo si bëgg a dugal rek mais automatiquement suñ compte Twitter day daal di nekk nii mu ngi noonu boo xoolee suñ tur bi moo nekk nii Omzo TV officiel tag bi moo nekk noonu abonné nañ si 8 personnes am 0 abonné voilà moo nekk noonu. voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na de la wax nii rek leen di créer compte Twitter yaa nga xamante ni si ni yaa ko bëgg da ngay seetaan vidéo bi di ba à la fin ndax nga mën a ubbi sa compte Twitter di la dig daje à la prochaine vidéo incha allah.